yoo xam ne mi ngi koy dund te nguur gi moo ko teg ba tax na kat kon réewum Sénégal am na ci ñooñ ñu ngi wéy di jànkonteeg ay jafe-jafe ñu dégtal leen soxna Ami Toob mi nga xam ni ay kàddu yu daw yaram la yëkkati. Ami Toob laa tudd maa ngi tukkati fii si mbéy 2002 ba ma dalee dajale ba ma tukkatee fii laa commencé jaay di jaay ndékki bëgg sama kondaane lu ma am ma def si ba ma jënd dajale ba jënd sama terrain ma jaay samay or sama papa gaañu ma jël sama dono papa ak samay or di liggéey ba am 15 millions tabax sama kër di préparé ne fii ak 1 mois ma dem tugu ci fa ba pare lu ko wax tey rek ñu woo ma ne ma dañuy daj ma am yi naa dal sama def ci sama kanam ba ma dalee liggéey ba léegi lu ma am si laa ma def talu ma lekk talu ma naan yére bu baax tax lu ma ko sol su ma rombee ñu di jaay ñu ne kii dafa dox fekk dëpp ma damay dajaleel samay njaboot ñu jël sama alal yàq ko ci zéro suuf seeg ñëpp lañu boole jeewal ñu ni bari ci démb moo ma jaay ciment ak suuf ak seet plus de 1 million 200 facture baa ngi nee si moom ba ñëpp biñ ma fekkee sa tool ba ma toog ñu ngi daaneel tool bi néegu maa jóge sa tool bi néegu maa jóge sa tool bi ndax alal dafa neex ma toog ñuy daaneel gàncax gi ma ko defoon si laa daan def samay dépense ñu daaneel sama xol jeex ma ci def sama mango gi ma toog ma daal di jóg jël samay bagage laa ko départ daal di sant yàlla ak yéen dama sëñ Babacar Si lan la ñu yàlla jàppoon nga def Seexul Xalifa amatuma dara yaakaaruma yàlla laa yaakaar ak yéen dama Seexul Xalifa amatuma yaakaar fi doon bu ma xëyee damay toog bu ma xëyee fii laa toog amatuma fenn fu ma jëm amatuma kër amatuma fu ma jëm sant naa yàlla ak yéen dama sëñ Bab bu fekkente bi am naa dara si tarixa Seex bi may yaakaar di wétti suba ngoon yàlla nag ma wallu ci lii nga xam si moo ma dal fan yi billaahi wal kitaabi. jërë ngeen jëf mbokk yi ma ngoog daw na yaram